salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di ci wàccee ku ci nekk wàccuwaayam waaye di leen ñaanal yàlla rek saay su nekk te di ko sàkku ci yéen daay man seen mbokk la seen xarit na moon na leen lool Seyda Fathima di leen wax ni maa leen raw bu baax a baax di leen wax ni rek ñoo ngi fii en direct fii seen ak page YouTube Barhamiennes TV tey nag ñu seet si woon suñu Seyda suñu idole di suñu Zakiraat muy waajal bés bu màgg muy la kañ le 8 mars incha allah fee ca terrain Akapes tey muy Seyda Yaye Boye Aïda Faye duma leen ko présenté yaakaar naa ni yéen a ma ko gën a xam tey moom lañ doon seet si di xool ni muy waajee programme am bi le 8 mars duma def dara lu dul ànd ak yéen dalal suñu invité salaamaaleykum Yaye Boye ñu ngi lay siyaar. waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu di wax jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di nuyu mboolem jullit di nuyu waa àdduna yëpp daal maa ngi leen di nuyu waa Barhamiennes TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax mboolem jullit. macha allah Yaye Boye ginnaaw ba nga nuyoo ñëpp dañ lay bàyyi nga ubbilee ñu zikar. balaa ñuy tàmbali. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, illallah, illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah. Illallah, illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah. Illallah, illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, illallah, illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah, Allahu illallah, illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, illallah, illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Seydina Muhammad Rasulullah. macha allah yaakaar naa ni ubbi bu ñu Yaye Boye ubbi leen neex na leen trop te neex nañu incha allah macha allah Yaye Boye ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci sikar si macha allah ak nit ñu dalalee Yaye Boye tey mu doon sa première édition yaakaar naa muy le 8 mars tey sa idée le 8 mars bi fu mu la dikkale. waaw alhamdulilah Zeyda maa ngi sant yàlla bu baax a baax ci question bi idée bi nga xam ne nii moom lañ am ci le 8 mars mooy dañ xam ne 8 mars dafa nekk di journée mondiale de la femme ñu koy féete nag un peu partout dans le monde ñu xam ne ak lu mën a xew am nañ ci cër ndax ay jigéen lañ te bés boobu dañ ne dañ ciy sargal jigéen yi ñu ko baaxoo di def nag di ci sargal wax dëgg yàlla ay jigéen yoo xam ne ay jàmbaar lañ ay jigéen yoo xam ne def nañ jaloore xëy na ci Sénégal ak ci àdduna bi ñu leen ciy sargal man ma ne pourquoi pas jigéen ñi nga xam ne tey ñoo meññ suñu mag ñu baax ñooñu ku ci mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim di yaay Mawlana Cheikh Ibrahim di suñ maam Aïssatou Diankh ku ci mel ni tey suñ maam Jaara Buso nga xam ne mooy way juru maam borom Touba ku ci mel ni tey suñ maam Fawad Wele mi nga xam ne mooy way juru maam Seydil Hadj Malick ku ci mel ni tey maam Kumba Ndoy mi nga xam ne mooy way juru maam Limaamu Laay ak ñeneen ñoo xam ne ni tey stabilité bi nga xam ne suñu réew mi am nañ ko tey yàlla mu ngi ko rusee suñu mag ñooñu nga xam ne ñi ngi tëdd fii ci Sénégal di loo xam ne wax dëgg yàlla dëgg dañ ko ciy santé bu baax a baax parce que tey maanaam ñooñu nga xam ne tey ñooy suñ mag ñu baax ñooñu nga xam ne tey lépp loo xam ne nii waroon nañu dal mbaa mu waroon a métti ci ñun rek kaar ba sax daluñu ndax ruus gu leen yàlla ruus ñoom
ku ci mel ni suñu yaay Seydatuna Ndey Mariam Sall di yaay ci suñ sëriñ Baye Cheikh Mamour Insa ruxulaay moom tamit ku jara sargal la ndax ku fi indi ku mel ni Cheikh Mamour wax dëgg yàlla war nañ la sargal ak ñeneen ñoo xam ne nii ñi ngi bari nañ kenn mënu leen a lim ndax ku leen lim di nga juum bari nañ ñu war leen a sargal te maanaam 8 mars bi man xëy na ñu ngi koy def waaye déggaguma daal ñu ne dañ koy def pour sargal leen ci ñoom ñooñu noonu te ñu nekk ñoo xam ne ñu jara sargal lañ léegi nag man idée boobu laa amoon ku ci mel ne suñu yaay Seyda Mariam bintu Cheikh Ibrahim lim def ci alquran lim def ci diine ji kenn mënu la ko wax ku ci mel ni suñu yaay Seyda Roqiyatu Baay nga xam ne mooy jigéen bi njëkk a taalif téere ci Afrique l'Ouest mooy jigéen bi fi njëkk a taalif téere en arabe Baye Niass mu nekk fierté ci faydu bi Baye Niass kontaanoon trop dégg naa ba jox ko ay neexal suñu yaay Fatima Zahra maanaam jigéen ñi nga xam ne daal ñoo fi nekk te baax te nekk suñu référence ci suñ diine ji ñoom ñu jara sargal lañ wax dëgg yàlla donc looloo tax nag ma tànnoon man bés bi ma ne il faut ma delloo leen ci njukkal mbooleem jigéen boo xam ne yaa ngi ci faydu bi tamit di ci yëngatu mu xadam yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi ci faydu bi ñoom tamit ci lañ bokk ku mel ni tey Seyda Ndey Maguette Seyda Yabou Sa Dramé Seyda Seynabou Mbaj Seynabou Daam Seyda Moussa Koro Mbay Seyda Amidia ñoom ñëpp ñu nekk jigéen ñoo xamante ne ñu jàmbaar lañ ci faydu bi ñu jara njukkal lañ bari nañ mënuma leen a lim waaye ñoom ñëpp ñoo tax ma koy def waaw dëgg parce que ay référence lañ te ku xool ci ñoom topp ci ñoom doo juum jamono doy na waar tëradina jigéen ñi fi mu toll nii lu ne ngay gis ci internet bi waaye loolu yëpp dana am ay thèmes yoo xam ne dinañ ko jàllale foofu pour wane jigéen toogaayam ci l'islam pour wane jigéen toogaayam ci société bi pour wane ne jigéen mooy ki nga xam ne nii li Cheikh Ibrahim wax radiyallahu anhu mooy école bi nga xam ne moo njëkk ci àdduna mooy yaay kon jigéen war naa xoolaat boppam ndax ñi nga xam ne tey ñu ngi leen di sargal ñu nekk ñi nga xam ne ñooy wàccuwaayu sang yi nii ci Sénégal ñooñu ay jigéen lañ ñi ngi leen di sargal ku ci nekk rek ñaan nga yàlla may la doom bu baax kon nañ xoolaat suñu toogaay te yàlla moom li muy def moom rek a ko xam te ñi ngi ñaan yàlla defal ñu sutura ba nga xam ne lii ñuy jublu nii dinañ ci am ndam barke Baye. macha allah Seyda yow it ñu la ciy félicité bu baax a baax ndax idée bi dafa doon loo xam ne du idée bu yomb te li ci mel ni tey yaakaar naa ni bu fekkee sax ay zakiraat a ngi fi yow yaa nekk zakiraat boo xam ne bu njëkk ci loo xam ni muy ci nouveau ci wàllum ci biir faydu bi ak ci en dehors faydu bi gars yi reconnaître nañ la ba tax na tey boo indee idée bi du ñun dong nga ko defal mais defal nga ko képp koo xam ne mooy loolu macha allah yow tamit ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax tey ba tey dañuy appuyé wu ci journée bi tey noo bëgg a organiser journée bi yaa booy ak ñan nga ci àndal ba xam yow dong yaa jël initiative bi pour def journée bi wala daa am équipe bi nga ci àndal. waaw alhamdulilah journée bi moom wax dëgg yàlla am na ay àndandoor wéetuñ ci parce que mbokku taalibe yaa ngi fi gisoo ki Cheikh Fall mi ngeen àndal ci la bokk moom it mu ngi ciy jàpp bu baax a baax waa daayiram Naylul Mafazi ñu ngi fi. waa fans club bi ay damu bàyyi ñu ngi fi ak yeneen mbokku taalibe yoo xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi taxaw pour jàpp ci bés bi donc ñëpp a ngi ciy jàpp daal ñu ngi ciy ànd nag ak maanaam site yi nga xamante ne ñoo nekk ci faydu bi yëpp seen mbokk yi mel ni ñoom Malam Tidiane ñoom Sall Baye ñoom Cheikh Moussa Bitey ñoom ñeneen ak waa Malben yeeg ñëpp dañ leen ci woo ñu ñëw taxaw nag ci bés boobu xam ne seen bés la te seen mbokk moo ko aye donc si wàllum organisation bi moom ñoom Cheikh ñoo yore loolu ñoom Malick Barham ak yeneen mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci kii bi wéetuñ ci daal te buñ xëyee dinañ def fii ay wàcce kaamil dinañ fi togg ay añ
togg fi ay reer ak yooyu ndax gan dina am gan yoo xamante ne incha allah ci kàttan yàlla dina ñëw fii bu ñu demee ba ci ngoon gi côté 19h incha allah ñu def mise en place bi commencé programme bi njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim dina am ñoo xam dinañ fa teew ci kàttan yàlla pour jëmmal bis bi te it dinañ waxtaan ci jigéen lan mooy toogaayam naka la war a toogee ak lan mooy taxawaayam ci lislaam suñu xadara waa kër Baye Cheikh Mamour Insa ñoom it kenn demul ñu des waaw noonu daal la noonu lañ koy kiiwee daal noonu lañ ko tëralee daal waaw loolu daal lañ ci kiiwagum ci niñ ko tëralee tuddukatu yàlla yi tamit jigéen ñi ñoom ñëpp lañ woo bàyyi wuñ kenn ndax seen bés la sax ñoom seen bés la seen yëf la waaw bu ñu sañoon ñoom ñëpp ñooy teew daal wax dëgg yàlla ndax bésu jigéen ñi la te ñu ngi leen ciy xaar. macha allah yaay booy ginnaaw ba ñu indilee loolu gis nañ ne programme bi wéetoo ci benn yoon. macha allah di ci am dugalaale rek di ziar bu baax a baax Malam Tidiane mi nga xam ne sama papaay bopp la ñoom Malben. ak site yëpp yi ngi fi tudd macha allah suñu mbokk yooyu. tey yaa booy ba tey ñu nekkaat tamit ci wàllum programme bi ACAPES lu tax nga choisir ACAPES. waaw xam nga tey dafa nekk programme boo xam ne mooy suñ première édition. ñu koy def bi mooy première fois bi te dañ naroon dem Sorano pour def ko fa mais dañoo dem fekk leen ñoom ñu nekk ci seen programme ñoom tamit te dañoo bëgg programme boo xam ne nii dina saf sikkar lool daal waaw loolu daal moo tax ñu xool gis ne fi mu toll nii comme affaire yi jàmp na man dama tukki woon nekkuma fi woon yàgg naa Mali donc retard boobu am ci comme amuñu kii ñu ne xaaral ñu dem ACAPES waaw pour ñu dem defee ko terrain ACAPES te gis nañ ne foofu macha allah ay mbokku taalibe nga fa ay soppe am nañ fa dañ fa bari soppe tamit wax dëgg yàlla te yaakaar nañ ne buñ ko defee foofu daal nit ñi dinañ gën a mën a am liñ bëgg ndax léeg-léeg nga dem si yenn milieu yi sax defee ko fa mais nga gis ñi ñëw dugg ñi ñëw duñ mun a dugg mu nekk loo xam ne nii du la neex te da nga war a bégal say soppe am na ñoo xam ne dañuy bëgg a ñëw dugg buñ bëggee dugg mënuñoo dugg loolu dafay metti ci ñoom loolu moo tax ñu ne nañ première fois bi daal nañ choisir fii rek dafay ko fi buñ ko defee ACAPES ñu xool ba xam naka la ñuy def mais daal pour bañoon le 8 bi rëccuñu daal moo tax ñu gëmm rek def ko mais programme bu jàmp ngay gis nii waaye bëgguñ le 8 bi rëccuñu dañoo bëgg le 8 bi ñu def ko ba pare maintenir ko chaque année ñu def ko ziar ci suñu yaay yi nga xamante ne tey jii jigéen moom dafa nekk koo xam ne moom wax dëgg yàlla ci société bi daf ci am njëriñ l'islam jox ko cër jox ko gëdd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa joxoon jigéen cëram suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim dafa joxoon jigéen cëram jox na ko cëram ba wax jigéen ñi digal leen ne yaa ayyuhal bannaatu zaa'imna ilaa naylul ula amma bi abdaanir fala yéen samay doomi jigéen na ngeen rëj-rëjloo ak góor ñi bu leen kenn mën ci lépp lu baax nag jàng alquran moo xam jàng xam-xam yaa ngi dégg jigéen ñaa ngi kër Mawlana Cheikh Ibrahim di ñu leen di tàntal ñuy conférence di wax lu leer nañ macha allah ci xam-xam di ci jëriñ ñëpp nag jigéen ñaa ngi kër Mawlana Cheikh Ibrahim di tudd yàlla jigéen ñaa ngi kër Mawlana Cheikh Ibrahim di mokkal alquran donc kon moom noonu la yaree njabootam góor ak jigéen ñu laaj ko mu ne xàmmewut góor xàmmewut jigéen daal bu góorgóorloo ba yegg ci maqaama yi nga xam ne góor yàlla yi egg nañ fa mu ne moom gisatut foofu jigéen waaye góor lay gis mu ne góoram yi góor lañ jigéenam yi góor lañ moom Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko wax kon nag ñun jigéen ñi waaw rawatina jigéen ñi ci faydu bi nañu góorgóorlu bu baax ci yooyu noonu nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim digal nañu ko ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax macha allah yaay booy ba tey si sa wax ji dama ci appuyé wu parce que sànq say biir wax dégg naa la nga ni zakiraat yi sax yaakaar naa ne bés bi seen bés la tey ba xam woo nga ci yeneen zakir yi et puis tamit ba xam thème bi nga souligné comme lu ci mel ni waxtaan ba xam tey jigéen a koy waxtaane comme que bésu jigéen ñi la wala ba tey góor ñee koy waxtaane waaw incha allah thème bi moom mi ngi nekk ci taxawaayu jigéen rek en quelque sorte
donc boobu bëggoon nañ suñu yaay yi nga xamante ne ñoom lañ ci woo buñ ñëwee ñoom ñu def ci ñu ku ci mel ni tey yaa Zeyda Bousso Dramé war na ci mën a def kii thème war nañ mën a def thème boo xam ne moom dina ci wax ak ñeneen ñi ñoom ñëpp ku ci nekk am nga ci kàddu boo xam ne danga koy wax pour ñaax xale yi jigéen yi nga xam ne ñooy nouvelle génération bi ñu xam ne jigéen yaay la ñu xam ne jigéen dafa nekk koo xam ne référence la ku ñu war a roy la ñu mën a xam bu baax a baax daal ci lu ñuy jàpp parce que loolu daf ciy am solo trop zikar si neex na waaye ñu delloo si xale yi jigéen yi ñu xam seen bopp xam seen valeur xam ñoom ñooy kan loolu daf ciy am solo trop te initiative biñ jël yëpp loolu la rek pour ñun ñëpp ñun ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ñu mën a def nii rek loolu rek lañ ci jublu waaw macha allah xam naa émission bi lu ci desati bëriwul comme que interview la rek laaj la nañ ngay waajee programme bi te programme bi nan lay dérouler comme sànq sa biir wax sax kii waxoon nga ko mais dama bëgg nga gën koo développer pour gars yi xam ko nan lay dérouler ba xam ci suba gi bu ñu wàccee kaamil mise en place bi zikar si ban heure lay commencer ak ban heure lay tas loolu laa bëggoon nga leeralal ko. waaw zikar si mi ngi war a commencer côté 20h. 20h waaw d'accord. programme bi daal lu mu guddi ba guddi minuit bëgg nañ mu jeex incha allah minuit bëgg nañ mu jeex parce que jour ouvrable la tamit waaw di ci ñaax suñu mbokk zikarkat yëpp nag ñu ngi woo ñëpp xam nga ñun dañu nekk maanaam ndey ji seex fi mu nekk nii munoo woo kii bàyyi kii waaye li nga mën a wax maa yaa ngi woo ñëpp donte ne nag ñëpp duñ mun a yéeg di tudd yàlla waaye say mbokk tuddkat yàlla ñoom ñëpp ñu xam ne woo nga leen ci bés bi même buñ munta tudd yàlla ñu ñëw taxaw bu nit ñi zikaree ñu aw yàlla daal baax na loolu daal lañ ci namm ñu ngi ciy woo suñu rak suñu seex suñu jumelle Zeyda Zakira Diop kooku bokk na ci ñi nga xam ne dañu war a animer guddi gi di woo waa kër sëriñ bi yëpp Cheikha Aïda ñu ngi ko ciy jiital suñu yaay la moo ñu uuf moo ñu jàppale tey ba ñu toll fii ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm di woo xadara bi yëpp waaw bàyyiwuñ kenn daal mbokku taalibe yi daal bàyyiwuñu kenn macha allah tëjal ñu zikar sa nga def sa kàddu bu mujj ñu tëj incha allah waaw alhamdulilah kàddu bu mujj bi mooy sant yàlla rek waaw sant yàlla bu baax a baax di gërëm ñëpp di ci woo ñëpp tamit ngi woo mbooleem jullit waaw bésu jigéen ñi la waaye am na ñu may woo di ma laaj ndax góor dina ci ñëwam déet ma ne leen góor dina ñëw waaye dañ bugg rek ñu xam ne maanaam bés bi bésu jigéen ñi la mais góor ñëppay ñëw incha allahu rabbi ne ñëpp ñëw ñu ngi woo ñëpp ñi ngi gërëmaat rek di sant di ñaanal suñ sëriñ Cheikh Maye Ibrahim al Khalifa dem nañ ba ci moom ñu tàllal ko loxo mu ñaanal ñu ci macha allah gannaaw buñ jotee ndigal li ci suñ sëriñ Baye Cheikh Mamour donc mu xadam yëpp ñaan nañ ci képp kuñ dem nga wax lu rafet Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàggal ko fi mu wér lool moom dafa bokk moom tamit ci ñi nga xamante ne dañ leen di honorer ci bés bi macha allah ñu ngi ñaanal ñëpp di nuyu suñ borom kër Cheikh Abdoulaye di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaayam parce que ku ñu jàppale la mu ngi sonn ci bés bi bay bugg a dee sonn na ci lool te yàlla na ko ci yàlla fay coonoom li muy sonn ci ñun di ñaanal waa xadara bi Naylul Mafaz ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax sonn nañ ci Naylul Mafaz Monde ñu ngi leen di ñaanal bu baax ak Naylul Mafaz Dakar waa Thiès ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax macha allah ñu ngi ñaanal ñëpp bés boobu nag suñu yaay dafa bokk ci ñi ñu war a sargal tamit suñu yaay ndaxte mbay mi nga xam ne moo ñu jur suñu yaay Jogob Dieng mi nga xam ne moo ñu yar moom tamit ci sargal yi la bokk bés boobu daal mu ngi noonu boo limee ñi nga xam ne ñoom nga am sa xol yéene pour nga njukkal leen ci doo fi jógee waaye bépp jigéen boo xam ne nii yaa ngi ci àdduna bi rek ñu ngi la ciy woo la ci ndokkeel macha allah comme que zikar lañ tijjee dañuy tëjalee zikar rek incha allah may door a tëj
La ilaha illallah, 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 la ilaha la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha صفاء ولا ماء ولطف ولا هوى ونور ولا نار وروح ولا جسم تجلى لي المحبوب حقا وقال لي أبرام عبد الله وادخل الحضرتي إذا نحن نلنا من بزينة نظرة سواء علينا من يموت ومن يحيا لا إله إلا الله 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 alhamdulilah jërëjëf Baye Niass waaye liñ naan lu neex du doy ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax di am mbégte ak kontaan tamit ci seet si buñ la seet si ak ni nga koy waajalee nga dalal ñu bu baax a baax a baax macha allah liñ ne rek dañuy balaa ñuy remercier kenn dañuy remercier sa borom kër bi nga xam ni fekkante nañ fi bi ñu may opportunité bi encore une fois di remercier aussi sa ménagère bi nga xam ni moom moo tax tey ñu am accès si yow di remercier tamit sama équipe technique bi muy équipe technique Barhamiennes TV ñoom Seydina Bokar Seydina Omar di président ñoom Awa ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax ak Khadija mais nga xam ni sa soppe la dama naan sax daw na jàng tey ba ñëw. yaa maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. macha allah yal na yàlla barkeel. yëngu yeeg dal yi. amiin amiin nga ñaanal ko yàlla mu jël tarixa Tijaan jëlagul tarixa Tijaan tarbiyoogul. yàlla nii rek bëgg la. yàlla na nga aw ci yoon boobu waaye. macha allah te yàlla may la barke ci jàng bi. yàlla defal la réussite totale. ci barke Baye. macha allah macha allah di remercier encore suñu Seyda yi nekk fii ñoom ñëpp fekkee émission bi. di remercier ñëpp ñi nga xam ne di remercier aussi suñu tailleur bi nga xam ne chaque jour chaque instant Petit Tafa moom moo ñuy jël rek jox ñu sol. di remercier encore Seydina Bokar borom programme ñu tuddee ko suñu benn programme fële ci Tivaouane Peulh. moom it le 26 la incha allah rabi ñu ngi ciy bàyyi xel di ci woo ñëpp incha allah nii la ñuy def nii lañ doon def ak yéen rek tey ñu doon seet si Yabo yi incha allah ñu ñëw seet si ko doon xool ni mu doon waajeeg programme am di leen jox dig daje ba beneen yoon ak yeneen interview ak yeneen émission incha allah.